إله نعم رداه فالصحيح حمدا لله عم هداه نعم رداه فالصحيح حمزة sant naa saa borom cant ñeel na saa borom mosoo nag aji des ci moom suñu borom yàlla nekk ca aji ragal ja yàlla muy sallallahu alayhi wa sallam ka nga xam ne mooy borom set ga waaye yàlla nekk ci Seex Hamza rida ilahi wa abdullahi rasulullahi wa jaddu Hamza ala alkarimi abdul hakimi faxrul xadimi wa zaka Hamza ki nga xam ne ngërëmal suñu borom yàlla nekk ci jaamu yàlla boobu nga xam ne mooy rasulullah waaye yàlla nekk ci maam yi seen Hamza mi ridal ilahi ngërëmal suñu borom ak ngërëmal sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmal Seex Bamba te mooy jaddu Hamza ala karimi yàlla nekk ci aji tedd ya te mooy Seex Hamza abdul hakimi jaam aji xaram ja te mooy Seex Hamza faxrul xadimi ndamal liggéeykat ba te mooy Seex Ahmadu Bamba wa zaka Hamza koo koy mel mooy Hamza boo ko xamul man naa la fadla man xaasa at ihlan wa fadla boo xamul ki may wax Hamza mooy jëmm ji nga xam ne am na ngëneel waaye laq na maanu waaye mu ngi ko laqee ci juhdu ci góorgóorlu ak fàgg waaye ak ngëneel suñu borom waaye mu ngi amee ci diine alayka izza فخرا ونزها سلام العزة عليك حمزة Seex Hamza yàlla tëdd nga nekk si yow ndam ak teraangay seetlu ba faw yàlla nekk si yow musaloo ak tëdd ci musal borom yàlla nekk si yow yow Seex Hamza alayka fadla qad fuqta sayla ahlan wa sahlan yaa Seex Hamza yàlla gën a nekk si yow yow Seex Hamza yaa kawe ak wal ndox mi wal ak i njëriñam waaye dalal ak jàmm nag ci barab bi yow Seex Hamza dayfun karimun ibnu karimin sibtu karimin Seex Hamza boo ko xamul gan gu tedd la doomi ku tedd la waaye sëriñ ku tedd la moom Seex Hamza yëpp lañ day fa loolee lay jun ci biir boobu yaa siqa Bamba najla Shuayba xulqan wa xubba yaa Seex Hamza yow surtout Seex Ahmadu Bamba di doomi Shuaybu ci jikko ak cofeel yow Seex Hamza ahyayta sunna rafaata himma xatalta bidaa bi sayfi Hamza dundal nga sunna waaye yëkkati nga himma waaye rey nga bidaa ci jaasi Seydina Hamza jooju nga mooy sayyidu suhada waaye nag sayfuka Qur'an tanzilu rahmatan xasida ihsan yaa Seex Hamza jaasi joojee nag yow li sa jaasi mooy alquran ji nga xam ne suñu borom a ko wàccee waaye nag xasida te loolu kat boo ko weddee xoolal sayful xadima waxdul qadima la shakka fii ma warista Bamba jaasi aji liggéeyante mooy Seex Ahmadu Bamba jaaseem mooy waxdul xadima mooy wiidal suñu borom ndax junjoon na ko ca yaa jumlatan sayfi alladi yufri tulaaman kadafu tawxiiduhu wa huwa ilaahu waaxidu maa ngi tudd su ma yàqee ci biir bi jaaseem moom Seex Ahmadu Bamba nee na mooy tawxiid kon yow Seex Hamza alxuraan xasida dëgg-dëgg tasawuf loolu mooy tawxiid te mooy sa jaasi wasalta xaqa bi seyqi sidqa wasalta xaqa yaa Seex Hamza jot nga ci lu wér ci sëriñ bu dëggal ba waaye àgg nga ci lu wér yow Seex Hamza macha allah saqayta qalba am lata qalba nuuran wa xubba yaa Seex Hamza yow Seex Hamza naan la ngay xol waaye feesal nga ay xol ci leer ak bëgg yàlla yow Seex Hamza xasida Qur'an ilmun wa ihsan jadadta bustan jaddaka Hamza xasida alquran xam-xam ak ihsan ci nga nekk kon nag yow Seex Hamza yeesal nga sa toolu maam bi te mooy islam allamta sigaar raqayta kibaar rabbayta sigaar xat fuqta Hamza xamal nga ay ndaw waaye yéegi nga ay mag waaye yar nga ay gone waaye tarbiya nga ay ndaw yow Seex Hamza féete nga kaw yaa ahla jandeer
Kayaar Bayax Biir Kër Musa Kër Mbir xat jaa Hamza yéen waa Jandeer Kayaar Bayax Biir Kër Musa Kër Mbir si Hamza ñëw na niltum murada baada irada xustum ifada bi jaay Hamza am ngeen la ngeen bëggoon ginnaaw ba ngeen ko sàkkoo làq ngeen njariñ ci daraje si Hamza jaa al bashiru jaa al muniru jaa al nasiru marhaba Bamba aji bëggee ji ñëw na aji leeral ji ñëw na te loolu amul sikk barke Cheikhul Khadim fan yii rek la Cheikhu si Cheikhouna mi ni ma dama bëgg ngeen def ay abiyaat ci gan gi ñëw àllarba la su ma jimut xasida gi mooy xasida gi ma njëkk a def ci sama dund kon leeri si Hamza ci laa ko defee te am na ñeneen imam Mouhamad Sow imam Mouhamad Mbengue defoon nañu waaye waxtu bi moo gàtt ñu xaju ci waaye nee nañu bisu xasida daañu ko jàllale incha allah. at yi day gàtt ndax suñu sëriñ suñu sang fekk moo ñu jox lu bëri sëriñ bi ñu ngi lay ziar di la màggal di la jéem a teg fi la yàlla teg di la ñaanal yàlla bàyyi la fi nga ñu gën a bëgg ci te nga am ngërëmal sëriñ Touba sëriñ Abdoulaye Fall mii di sama rakk di sa taalibe maa ngi moom ñii mi ngi sant yàlla ci ñëw gi nga fi ñëw di sant sëriñ Cheikhouna di ñaan yàlla bàyyi la fi man ak xasida yi daf maa jaxase ba li may xamatuma ci dara waaye dinaa wax daal lenn jumaa ji ñu duggoon dafa mel ni eggagul kon ci kàttanu yàlla jox naa leen fukki million ci dara ñuy suñu Hamza ak sàkku ngërëmal yàlla ak silma xalaat ju doole man silma xalaat ju doole damaa waroon a taxaw ca tali ba ñu may jox dërëm ak ñaar comme suñu borom nag baaxe na ma te nag mbaax wala njàmbaar wala dara mbaaxam rek la allahu latifun bi ibaadi yarzuqu man yashaa ki mbaaxam boobu la ma defee loolu kon man tamit du ma seetaan néew yàlla bii du egg fukki millions yi sëñ Abdoulaye Fall boo neexee ci guddi gi mbaa ci suba gi nga teel koo gëstu jox ko mu liggéey kër si Touba gi dama ne panaan bu mu ci yem bu mu ci yem sëñ Abdoulaye Fall yaa ngi dégg wala jumaa ji nga xam te moom lañ dendal muy jumaa ji Kër Moussa ci wetu Ndiobène moom tam am nañu ay ndimbal lu gaañoon jox naa leen ñaari million na ko jëlaale jox ko waa jumaa ji ñoom itam ñu liggéey ci yàlla sëñ Hamza man nag su ma toogee ak yow maanaam jigéen nga jigéen si Tuubaa tax mënu maa wax waaye li may yéene lu bari la jërëjëf. ñoo ngi sant sëñ Cheikhouna bi tax nga ñëw fi ba tax xéewal lii ñu am comme sëñ Cheikhouna lépp lu ñu am ci xéewal ci zaahir ci baatin ñoo ngi la koy sant Mbàkke ndax sa jëmm moo tax ba lii lépp ñu am dundal gi nga dundal kër sëñ Touba gii nag te ñun xamuñu lu dul moom nga wane ñu liggéey bi ba lii feeñ ci Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké mii nga xamante ne Cheikh Mouhamadoul Bassir bii fi wàcce lii rek moom nga bëggoon ci kër sëñ Touba gi kon la nga bëggoon lépp ci kër gi yokku kër gi mel ni xar kanamu borom lépp kër gi am na bu ko defee noo ngi sant bu baax di sant donga yi Mbàkke donga yaa ngi nii te it seen yéene rëy na te la ñu bëgg lépp mënuñu ko noonu nga ñaanalal nu donga yi xéewal yi ñu mën a liggéeyal Serigne Touba. يا ذا المخالفة والخيام لك شكري على كل سلام يا من تعالى عن ملام وزلاتي لك شكر سيدنا محمد والآل وصحبه في العود والمال وصدي سعيد شكر راقيا يا رافعا ليس يزال باقيا أجمع مرافي ولتبارك فيه إليك باديه ومختفيها صفيت قلبي مصلحا مسددا بك لساني ليقت مددا قلت جواري إلى الأعمال أسالهات مقبلا آمالي قلت جواري إلى الأعمال
الصالحات مكمل الآمال وجل بداري كالمدينة بركة وكعبة المسونة وجل وقتي كله مساجدا ناديا ولا يكون ساجدا وجل به داري كالمدينة بركة وكعبة المسونة ما سميجي خنا قبل كموري كي ماي كي خنا أرسك كوكيري بغتك سامي ماي فجاري لما والجد بدوت ناري كجاري بغتك سامي ماي فجربل كلام خمني لابي أم يخموري بغا في كيجيومي غورني غسيخل كتنن كان مجيت والأكي فوري تكلم توري جوكو دالدي كجيتل فرجالي يبو يملا أحمد داري يسر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير ولا العين لسواي مدبرا بما على زهرية مدبرا نهى توجه المكاره اليا باقي الهباء بذكره وهو اليا أنا رديت وأني رادي بلا مكاره ولا مرادي فدري غيري جاد شيطانا من تيبل الممر والأوتانا فدري غيري جاد العين يسوقه لخيرنا المعين أبياتي من الإله والنبي وليتي سبت وسبت النبي توفيق وادنا قالوا للغام على بالي مال وانجام فلبي اليوم بربي وخيبوا أعزني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه إلى يريدوا عني ما دام كاره وغابوا سعادتي بغير نحو كتبت وقلني العبد القديم قد ثبت شكل لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير